ndaw si daal xam naa ne daal mbir mi doy na waar genn xeetu doy waar goo xam ne man ñemee mu ko wax ci rajo bi. moom ndaw si. waaw. li ngay waaj a wax. waaw. loolu daal xëj na daal Mantulaay mi nga xam ne moo doon wax ak moom mun na koo wax waaye man daal mënuma ko wax Mantu léegi da nga koy xool dañuy teg ndaw si mu wax. nañ ko teg rek. aca Chimère. dama am feebaru xol mbokk ma dimbali feebar bi mu mën def bu ma doon def avortement. da nga amee feebaru xol. feebaru xol la am boo xam ne fiil bi moo jëm sama xol bi. lan nga wax. saaru fiil la daal. fiil comme fiil yi ñuy branche ci courant yi. non fu boo demee hôpital am na raccord yu ñuy defar xale yi. raccord ya mooy raccord kawsu yi. voilà yooyu ñu dugaloon sama kanam. yi ñuy defar xale yi pour sonde leen ak yooyu. voilà moom lañ defoon sama kanam. pare nag. moom lañ defoon. sama kanam lañ ko defoon mu rëcc dugg ci biir. dañ ko defoon sa kanam pour lan. mu doon avorté. da nga doon def avortement da nga ëmboon amoo jëkkër di avorté. voilà. ñu jël raccord bi dugal ko sa kanam. pour la pour bënn wala pour la. pour bënn affaire bi moo avorté. dañ ci defoon puso wala leen na lu weñ wala dara. non kooku bu mu ko doon dugal am na seen machine yooyu daal lu mu ko dugalee. loolu li fi ko fa nga doon def hôpital la wala ñi yàq di ci mbedd yeeg yooyu. hôpital la demoon. benn hôpital la woon foofu nga demoon mu tëral la dugal raccord bi sa kanam. voilà après fil bi mu ne ma dafa rëcc daal pour dem waaye mënu ma ko génnee. yow fil la wala raccord moo rëcc. raccord la daal xaw ma la ko wax saa raccord la. mu ne ma dafa rëcc waaye mënu ma ko génnee. raccord bi kon moom lañ dugaloon pour bënn affaire bi. mais jot na ko bënn. waaw jot na ko bënn mu ne mënatu ko génnee nag. mais bënn na ko ba avortement bi am avortement moom am na. am na waaw. ci diggante bi ma yàlla def ma sëy. ñu koy nan yow ci avortement en temps nga dem ci sëy bi ba mu bënnee raccord bi avortement bi am na. mais da ko rocc ci affaire bi bañ a génn. voilà mu des ci biir bi mu ne mënuma ko génne waaye lii mën na la rey sa xol bi la jëm directement. mais lan moo tax mënu ko dindi xanaa téyewu ko woon ci loxoom ba mu ko dugalee. non machine la am na fu mu ko tegoon di def nii muy dem. raccord doon manque deret bi. non dafa ne day bënn fii ba xam ne butitu njurukaay bi fa la ne. day jéggi utérus bi bënn foofu. xam ne affaire bi day wàcc. nga xam ne deret ji day génn. yow ba mu ko bënnee sentir nga deret ji génn. waaw sa biir day métti. waaw mu génn. deret bi génn. génn na waaw. après day mel ni da ngay gis indisposé daal boo demee sa kër waaye biir bu métti lay àndal. mais ca table ba foofu gisoo deret. non gis nga da ngay gis foofu. mu ngay génn waaw. léegi bi mu génnee mu rocc raccord bi ne la deñul. non dafa ne raccord bi mënatuma ko génnee. ma ne ko dugalal sa loxo mu ne mënuma ko dugal. mu ko dugalee da lay jural leneen. waaw xanaa nga dem xool nooy def. moom moo la wax loolu moom mi def loolu. waaw après mu ne ma da ngay dem xool loo def. mu ne dafa rëcc ba dem fan. daf ma ne dafa déplacé daal fu ma bëggoon mu dem fu mu deewoon taxawu fa. dafa xam nga moom nii day bënn ba pare affaire bi da ko fay bàyyi pour mu wàccee deret bi. mu mel ne luy aspiré daal. mu wàccee deret bi léegi da koy kale nag ak benn coton. sa kanam bi. mun na léegi dafa déplacé wu te mënu ko génne bu ko génnee dana la gën a jural leneen. da ngay xool noo def pour mu tey man ko léegi lan mooy solution bi xanaa nga def rajo. to am na appareil yoo xam ne mënuñu ko gis. yàlla bu mu defee nag ma dem sama dëkku yaay. mais boobu fay nga ko ba pare moom. moom du fayeeku avortement bi. luy tax du ko fayeeku. da la naan da lay yërëm daal defal la te yàlla tax waaye jógu fil bi daal la lay laaj. yow noo ko xamee kooku. dañ ma boole woon ak moom nag. nga ñëw ni ko dama bëgg avorter rek mun la ok doo fay. moom comme ni boo ñëwee rek xam bu nekk jigéen moom xam na lu lay indi. boo ñëwee rek mën na la 1 mois wala 2 mois. moom question boobu rek lay laaj. waaw 2 mois wala 1 mois. ma ne ko 1 mois la. dama ko ne woon 15 jours la parce que ma toogoon 15 jours rek gisuma rek mu commencé tiit mu ne ma 15 jours mooy 1 mois rek. après mu ne ma fil bi tel lay jar dem jënd ko. nga dem jënd fil bi ñaata. moo dem jënd ko mu jox ko 45000 mu dem jënd ko. donc 45000 rek lay laaj. waaw mu def fil bi nga dem sa yoon. du la jox garab du la jox dara. ordonnance yi da la naan dama lay bindal ordonnance pour biir bu métti bi. am na yeneen yi da la naan pharmacie boo demee dinañ xam ne garabu avortement la. yaa xam nag nooy def pour boo xamee kenn du la ko la jaay wala nga mun métti bi. parce que comme man fayeeku ma bugguma mu feeñ daal affaire bi moom ci ay problème ak yooyu te moom mag la. dafa du xale. mag la. paa la daal. mu ne ma bëgguma am ci problème ak samay famille yooyu am naa doom yu jigéen ak yooyu. dama xool comme samay doom rek moo tax ma leen di jàppale. man nag sama xaritam moo ma boole woon ak moom. xaritu doomu paa bi. voilà kon paa bi am na ay doom yu mag yu toll ni yow. waaw xam naa këram xam naa lépp waaye xam nga rek.
léegi moom paa bi moom jox nga ko 45000 dindi na sa ëmb bàyyi fi fiil ne la demal nga xool noo def moom mënul dindi fiil bi. voilà mënu ko dindi. léegi yow après da nga dem noo def après avortement bi fiil bi da lay sonal wala da la bàyyi. non fiil bi sax man après noonu bu ma waxee loolu sax ma avorté ba pare. dama naan est-ce que fiil nekk na sama kanam. gënoo woon naa coton bi xam ne nekkoon na sama kanam waaye gisatuma woon fiil bi. gisatuma woon fiil bi man est-ce que fiil nekk na sama kanam. léegi yàgg na daal. mu toog lu yàgg ba ma demee sama dëkk yaay nag laa dajeeg ba numéro bi mu ne ma am na lu nekk sa biir bi. te yow yaa ko fa dugal. defal ma ay ñaan affaire yooyu mu ne ma li ma lay wax nag ñëwagul. waaye lii moo lay rey boo dee dindi woo ko. sëriñ bi moo la wax loolu dara seetal wax rek wax la loolu. waaw mu ne ma lii moo lay rey bu dee dindi woo ko. daf la yebal kon pour nga dem ci hôpital. voilà mu ne ma nag waaye xaalis bu takku la laajte. mu ne ma mu ne ko léegi ku bëgg a feebar te amoo xaalis naka ngay faju mu ne ma damay dem sama dëkk fii may ñëw sama dëkk yaay dafay ñëw chaque année mu ne ma dinaa fa toog lu yàgg nag dootuma ñëw fii. dinaa la ñaanal di nga mos a téye xaalis boo xam ne mosoo ko téye. saa ko téye rek xamal ne pour feebar bi la nga dem faju. mu ne ma waaye du yomb nag pour nga faju. parce que dafa mel ni affaire bi da nga amoon benn xaritu jigéen mu mujj nekk sa noonu dafa mel ni moo soppaleeku dugg si yow. mu ne ma fexe naa nu ne daal pour boo demee faju ji nga mun a wax feebar bi waaye feebar bi da lay dem ba gañ la nga door di ko wax. mu ne ma góorgóorlu xeexal ak feebar bi waaye pour faj ko. bu ma demee nag yàlla def ko man ma doon liggéey. yow kon da nga ñëw fii di liggéey Dakar far ndogal dal la fi. voilà fii yàlla def ndogal dal ma fi waaye si diggante bi am naa jëkkër bu ma amee jëkkër noonu ba am doom nag. diggante avortement beeg jëkkër bi ñaata temps la jël. des na 3 ans. diggante 3 ans voilà. ma dem bu ma amee doom ak léegi ko maanaam li ma waxee noonu. ça fait 5 ans ak léegi parce que sama taaw am na 5 ans bi ma ëmbee kii nag ci la ma ne ci boo. après avortement bi am nga fi jëkkër ba am fi doom bu am 5 ans. léegi ci nga ëmbaatee kii nga yor ni bébé bi. ci ëmb bi balaa may ëmb nii nag ci la ma waxoon boo fajulee bu jëlaatee ëmb ci la feebar bi ci la lay raakool bi di dem sa xol yi directement. mu ne boo amee chance nga teel ko médecin boo xam ne day opérer affaire bi génneel la ko. mu ne boo amul chance nag mën nga dox nii daal da ngay xëy rek dee. léegi raakool bi mi ngi sa biir bi. voilà bu ma ëmbee nag ba am 8 mois ci laay sentir day mel ni am na loo jëm sama xol bi. moo tax mu woon sëkk. mënatu ma woon def dara. dama doon toog nag comme xamante woon na affaire bi ñëw na mu woo sama yaay ne ko loo gisati sa taaw nag sama yaay même taaw comme jëkkëram dafa génn àdduna day tey ñu mën a ñëw foofu la toog di jooy xam nga ñuy jooy mu ko chaque jour daf may woo wala ma woo ko muy jooy. ma ne ko affaire bi de gañ na ma tonton Ablaye nag waxoon na ma lii yëpp waaye xamu woon ne affaire bi nii la muy jural. mais deful dara doom bi. doom bi dafa dagg même exactement ma dafa mën a woon bu dee weddi nga li ma wax tant que xale bi juddoo dina ko xooti boo xoolee di nga gis affaire bi daa wér sax dama ko waroon photo waaye dafa mën a woon photo ko pour en cas booy wax boo demee booy wut ndimbal boo wanee ñu xam li nga. léegi raakool bi ba nga ëmbee xale bi da ko doon xoos. waaw da nga gis fu mu ko xoos si tànk bi ak loxo bi. raakool bi ci biir bi moo xoos xale bi. voilà mu ne ma noonu lay def sa xol yi nag loolu la ma waxoon man noonu lay def sa xol bi. léegi dem nga hôpital rajo ko. non dem ma hôpital parce que amatuma woon lu ma yóbbu hôpital. loolu xanaa mën ngaa dem ñu rajo rek xool ba xam fu mu placé woog nuñ koy dindee. bu ma ko doon faj daal bu ma defee écho kii may defal écho bi sax daf ma yoon lii de moo lay rey mu ne ma bu leen de moo man boobu ëmbagu ma woon maa ngi doon waaj a ëmb mu ne ma sax ma gis sa butitu njurukaay bi ubbeeku mu ne ma doom bu ñëwul toog ci affaire bi pour mu wàcc bu daggee sa xol bi deret bu tuuru sax laay ciy gis loolu la ma waxoon waaye ki ma doon faj nag exactement pour ma jonoo woon ak moom ne ko avortement laa def moo ma indil lii loolu moo nekkoon sama problème parce que kooku moom jëloon na it pour faj ma laaj na ma nu ne waaye pour ma waxoon affaire bi moo mën a doon jël sama. yow daal waxoo li ne si biir bi waxoo ko kenn. waxuma ki def écho bi daal moo ko gis rek moo ma ne après bu mu ko gisee sax ki ma fa yebal noonu da ko woo mu ne ma sama laaj bu ñu ñëwee day waxtaan ak ñoom ñu xoot bu xoot parce que kii li ko daal nii affaire yooyu nag kooku nag après dafa foofu la na la tiitee mënu ma ko wax affaire parce que dafa mer mu ne kii bu ñëwee dinaa ko wax parce que man laaj question naa ko waxuma. léegi yow raakool bi am na ñaata temps sa biir bi. 8 ans am na 8 ans. te yaa ngi koy sentir muy dox sa biir bi. non bi ma ombee kii la sentir ne egsi na sama xol waaye avant noonu comme ni sëriñ bi même bu moo ko waxee noonu dama koy weddi kii xam naa day wax noonu bi ma demee def écho nag laa xam ne boobu yàggul avant muy ëmb la parce que bu ma def écho yàggul dara ma ëmb. yooyu loo bëgg. léegi dama bëgg ku ma dimbale médecin wala dara ku ma dimbale daal doyal parce que xale doom yu ndaw laa yor te ginnaaw yàlla may dimbale sama yaay loolu laa bëggoon. Alaaji
très bien. ah. ana ndaw si yow yor nga numéro. si kaw. nañ ko yóbbu fële ci clinique ñaa ci turu Bougane Gueye Dany. dañ koy faj dindi raakool bi. alhamdulilah alhamdulilah Bougane Gueye Dany dina ko jël en charge. alhamdulilah. ci yàlla lu mu jël en charge ci réew mi. alhamdulilah alhamdulilah. ci réew mi buñ ko jëlee en charge alaaji. ku dem ba tàggu sa yaay ni ko sa taaw dina dee. ñu jël la yóbbu la ci clinique dindi la nga xam ne moo la waroon rey. dañ ko nekk ci rek. sa yaay alhamdulilah gu mu wax. man daal conseil constitutionnel bu leer bi daal alaaji bu mag bi. bilaay mi ngi nii. bis bu la nit ñi ne yow nga xam lépp dëgg la. donc bis bu la nit ñi ne yow nga xam ne. wallaay lazim. nekk ci rek. wallaay lazim. nekk ci rek. non man moom laa gëm. moom laa gëm. ci social laay dox. ku ma ci dimbali yow laa gëm. ku ma dimbali ci teggil askan wi seen jafe-jafe rek yow laa gëm. en tout cas day. waaw ni daal moom yomb na moom. coow li daal lii laa laaj. waaw ni la. coow li daal sa waay. waaw. nañ jublu daal ci nit ñi. taxaw nit ñi. bañ leen a tee tukki. bañ leen a tee doxi seen i soxla. bañ leen a baare. bañ leen a imposer. bañ leen a xoñañal. bañ leen a xoñañal. bañ a entamé ñoom chantier bu noppiwul. waaye ñi feebar day bëgg nañ ko leen taxaw. ñu grand cœur barki démb bi alaaji. médecins yi dañ ñoo jox rendez-vous pour suñu kaaw waxuma bii passé nii de. cas bii passé. ndaw si lex bi moo génn nii mais cas bële passé. waaw cancer la woon fii ci gémmiñ. waaw léegi nag xaalis bi teew. ma annonce ko. ci grand cœur bi de. samedi bi passé barki démb. waaw ma ne Oustaz Iran ak Ablaye Mbaye Peex. ne leen ñi ngi xaar rendez-vous. médecins yi ñooñu war a jàppal rendez-vous rek ndaw si ñëw. ñu faj ko ndax xaalis bi yëpp teew na. ci biir émission bi. lañ wooyee ma ko ne ko nelaw na. fa ñuy defee émission bi. ñuy annonce alaaj. non. ci la wàcc non. waaw rendez-vous rek lañ doon xaar. oh là là. billaahi. ñun daal dañoo def émission ba génn rek. bi ñuy tàggatoo noonu lañ ko wax. moo tax waxuñu ko ci. plateau bi wallaahi. ñu ne ndaw si ngeen doon wax léegi nii ne médecins yi lañ toogoon di xaar ñu jàppal ñu rendez-vous bis moo nelaw. te gis nga alaaji gis nga paj. paj santé. alaaji santé nekk na lu doy waar te ñun Afrique day niñ koy sàgganee ëpp na. farlawuñ ci de. alaaji Afrique ngay gis ñu naan la naam tanewoo waaye génnal. naam tanewoo. tanewoo de mais génnal saal yi may ñu. ndax dafa am ñenn ñu taxaw di xaar place. alaaji nga nekk ci diggante dund ak dee nga yegg fi ñu ne la place amul taxaweel ne teg la ci couloir yi. mais alaaji loolu doy na waar. lool. yow imagineel melentaan yu ñuul yi. alaaji bu ne la coppet mat. ngay tartari xel mu tey. alaaji xel mu tey. bokk ci feebar yi gën a ndaw yu yàlla di teg jaamam. mënu laa teree doxi sa xel buy tey nii rek. ngay xiin yi mu mel ni àdduna mooy tukki sa kaw. rawatina koo xam ne nag dañ ne dafa am cancer. dégg nga loolu. dafa jabetam bi toll na foo xamante ni fi mu nekk nii wala dafa am feebaru roño ji. nga xam ni semaine bu ne nga war a dépenser lu jege 60,000 francs. 2 fois waaw alaaj waaw loolu yow léegi boo amulee ab assistance. kooku bu yeboo nga nekk millionnaire. alaaj yenn jàngoro yi. ngay ruiné. xaalis mënu ko faj. day jeexal takk. wallaahi nit ñi teg la loxo rek moo la ci mën a dindee ak moral. psychologie. sa bopp bi ñu la taxawu nii rek. moral wala ne la non lii duñ la bàyyi mu demine la. bu yeboo nga nekk milliardaire. mais Afrique muy Sénégal gii ci la bokk. alaaj léegi-léegi nga dem ci hôpitaux yi. mais doy na waar. soo amee tur bu ñëwee ñu lay boo amee tur wala nga nekk doomu déw ñu lay def comme yàlla ju ndaw bu yàlla dogalee nga mel ni Ahmed Aidara xamuñu la xamoo kenn
ñu naan kii fu mu toj kii mooy kan te ndeysaan alaaji kooku day moo gën a yeyool ndimbal ga dëgg la wallahi ndax yéen ñi ngeen jàpp di leen def ci yenn conditions yu baax yoo xamante ni yow leer na la ne rek loxoom jot na gannaawam léeg-léeg nga gis ay maire jeexagul de alaaj di jeexagul déedéet lii xam nga lii introduction bi la maanaam dañoo bëgg nit ñi xam affaire bi fi mu jógee quoi mais tës bi moom ci deuxième partie bi la waaw ni moom daal wàllum avortement bi